بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا أحمد الخديم وأمته أجمعين إلى يوم الدين amma baadu mbokk yi kon ci suñu waxtaan yooyu ñu nekkoon ba tolloon ci waxtaane Serigne Touba ak tasawuf ñu doon waxtaane Serigne Touba ak tasawuf maanaam ak tasawuf wa Cheikhul Khadim waaw maanaam tasawuf ci ni ko Serigne Touba jàngalee moom ci waxtaan yooyu ñu nekkoon maa ngi doon wax ne Serigne Touba wax na ne kii soobu yoonu tasawuf daal li jiitu ci li ko war mooy mu am yóbbal bu mat sëkk ci tawxiid li ko war li ci jiitu mooy mu am yóbbal bu mat sëkk ci tawxiid loolu waxoon naa ko damaa waxoon sax ne wàllum tawxiid moom ku ci bëgg lu gën a yaatu na dem ci téere yi Sëriñ Tuubaa taarif ci tawxiid lu mel ne tasawudu sixaar tasawudu shubaan mawaahibul quddus dama ci xaala woon waxoon ne ku ci bëgg lu gën a yaatu mën ngaa dem ci téere yooyu waaye nag dafa mel ne dafa am mbokk yu sàkku ci ñun ne nañ ci far dikk benn yoon rek moo ko mu baax sëñ Baye Cheikh Mbacke al mawhub lil Abdul Xadim moo sàkku ci ñun ne nañ dikk ci loolu nañ dikk ci wàllu googu maanaam wàllu tawxiid googu nga xam ne sëñ bi nee ne yi war aji soobu daal moo ci jiitu awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min tawxidi ñu tënk ko soog a jàll nag ci leneen donte sax man maa ngi doon bëgg rek ñu daal di jël wàllu tuub ndax dafa bokk ci jiitu bokk na ci ñuy jiital ci tasawuf waaye te càkkuteefam boobu itam bi ma ko waxee damaa jubu lool damaa xam ne lu yanu maanaa la ndax ginnaaw sëñ bi nee na yi war ci ki soobu mooy mu am yóbbul mu sëkk ci tawxiid kon leeral ci nag soog a jàll ci yeneen yi nga xam ne jaaruwaayu aji soobu la mooy gën a yay ci am murit teg ci itam Sëriñ Tuubaa ci boppam da daan soññewu lu baree bari ci tawxiid damay faral di wax ne téere xam-xam yi mu taalif boo ko seetloo yi ci ëpp ci tawxiid la jëm waaw yi ci ëpp ci tawxiid la jëm ndax tasawuf moom mooy tawxiid rek waaw kon mel naa tawxiid daal lu mu fonkoon la lépp la fonk waaye boo seetloo day mel ne bokk na ci maanaam ci la gën a jëm daal moom sëñ bi waaw ci la gën a jëm ñaal ba itam maa ngi wax ne gisoon naa ci majmua bu mag boobu ñu mooloon mu am ci tontoom yooyu am na ci fa muy waxe ne jamono bi li ñu war a gën a def yitte li ñu war a gën a yittewoo mooy dëkkal tawxiid ju dëgër ci xol yi waaw kon léegi mu bëgg koo tënk rek tawxiid dëgg-dëgg mooy lan ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale waaw xam nga tawxiid moom ñu ngi koy jële rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi jële ci moom am na ay yenn sew-sew donte cosaan yi moom wuute du ci am muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla muhammad moo di yonentam loolu moom wuute du ci am waaye am na ay teqantal yu sew yoo xam ne wuute da ci faral di am ni ma ko waxee woon yooyu moom damay gàttañ bi rek ci gisinu sëñ bi na ci sëñ bi gisee kon ñu xam ne masala tawxiid yi may jàngale yëpp dama koy tënk ci ni ko sëñ bi jàngalee ci téereem yooyu nga xam ne jëmmi maanaay rek lay tënk ci wolof gëm buñ ko waxee tawxiid buñ ko waxee waaw tawxiid buñ ko waxee laa bëgg a wax mooy nga gëm yàlla dëgg-dëggi gëm waaw nga gëm yàlla dëgg-dëggi gëm waaw nga xam ne da ngay gëm ne yàlla mooy yàlla te moom rek kay yàlla gëm ne yàlla la te gëm ne amul keneen ko daanaat ku dul moom gëm ne itam moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw gis nga boo waxee lii li ci dëxëñu day bari ndax yàlla moom buñ ko waxee mooy jëmm joo xamee ne moo yilif lépp ñëpp soxlaal ko te moom
kenn yilifu ko soxlaalul kenn dara waaw nga xam ne moom rek mooy yeyoo jaamu kon loolu noonu nga gëm ne kenn defu ko ku dul yàlla loolu mooy gëm yàlla bu ko defee loolu day làmmoo nga gëm ne mboolem melokaani mat yi sax na ci moom mboolem melokaani manquité yi sax na ci moom boo ne muhammadu rasulullah kon lépp lu mu wax rek danga koy daal di gëm waaw lépp lu mu wax danga koy daal di gëm ci loolu moo tax gëm yàlla dañ koy faral di tenqantal di ko def juróom benni cosaan wala boog nga ne juróom benni ponk bu njëkk bi muy gëm yàlla ak gëm yonent yi gëm malaayika yi gëm téere yi gëm pis penc gëm dogal bi muy juróom benni ponk yi waaw juróom benn yi daal bu ñu waxee ponk gëm juróom benn yi lañ ci jublu benn bu ci nekk nag am na ay sew-sew ak i xóot-xóot yu ci nekk yoo xam ne insha allahu taala danañ ci dikk aywa waaye nañ njëkkee ci gëm yàlla gëm yàlla tënk naa ko léegi mooy nga gëm ne yàlla daal am na nekkul lu ñuy wax rek donte gisoo ko déggoo ay waxam itam nga gëm ne am na gëm ne itam mboolem melokaani mat yi sax na ci moom waaye mboolem melokaani manqué yi jomb nañ ci moom maanaam amut ci moom te munta am ci moom loolu mooy jomb aywa loolu ak tënk la boo ko doon teqantal da nga naan dangay saxal ci moom ñaar fukki melo daal di gëm ne bu ko defee boo gëmee ne ñaar fukk yooyu sax na ci moom te mënut a ñàkk ci moom loolu koy mooy wane ne gëm nga ne kon ñaar fukk yooyu seeni safaan jomb nañ ci moom ñaar fukki melokaan yooyu seeni safaan mënut a nekk ci yàlla nga gëm ne itam am na benn melo boo xam ne moom bu dagan la ci jëmmi suñ borom ji maanaam mën naa am mën naa bañ a am kenn du wax ne force day am waaye kenn du wax ne itam mënut a nekk loolu daal ci tënk ku ko def sëggam yàlla ci boppam mat na aywa ana yan ñaar fukki melokaan mooy melokaan yi nga xam ne nit ki da ko war a saxal ci jëmmi suñ borom ji yooyu mi ngi nii bu njëkk bi mooy ak amam nga gëm ne yàlla am na ni yenn tubaab yi di wax naan Dieu n'existe pas lu ñuy bàyyi xel la nii rek waaye nekkul mbir mu am daal di jàpp ne mbir yépp ñoo amal seen bopp loolu ku nekk xam na ne ku am xel du ko wax nga bañ a bokk ci ñuy wax loolu daal di gëm ne ah kay am na jëmm ju ñuy wax yàlla jëmm jooju nag moo sàkk lu dul moom waaw nañ bàyyi xel nag ne jëmm buñ ko waxee jubluwuma ci yaram xam nga yaram mooy loo xam dañ koy mën a téye nii nga xam dañ koy mën a jàpp ne mi ngi nii nga xam mooy gis mu loolu moom foo ko fekk lu sosu lay doon jëmm nag moom mooy lu am rek loo xam ne lu am la waaw jubluwuma ne bu ma ne jëmmi yàlla kon nañ xam loolu nañ xam ne jubluwuma ci aw yaram li mu jublu mooy jëmmi suñ borom ja rek dégg nga gëm ne kon yàlla ko am la muy benn ñaareel ba nga gëm ne yàlla amul fu mu tàmbalee waaw amul fu mu tàmbalee sosuwut bu ñetteel bi nga gëm ne yàlla amul fu muy yem dafay des ba faaw waaw ndax waajibul wujud la amul fu mu tàmbalee te amul fu muy yem dégg nga ñeenteel bi mooy nga gëm ne yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi wuute gu tënkuwut ci dara maanaam wuute goo xam ne duñ wax ne ci misaal dafa nuroog ñoom ci dara waaye nag du wuute gu mat sëkk déedéet
dafa wuute ak ñoom wuute gu mat sëkk loolu ngay war a gëm waaw maanaam ci misaal kenn du wax ne yàlla dana toog nit di toog waaye dañoo wuute nu ñuy tooge lépp loo xam ne nit dana ko def rek jëmmi jëf ja ci boppam nuroo googa ci boppam dafa jomb ci suñ borom waaw dafa daraam nuroo waxuma nit sax waaye mbindeef yépp rek daraam nuroo wut ak dara yi mbindeef amul dara lu nuroo mbindeef loolu itam ci nga war a gëm la bokk nga gëm ne itam soxlawul jëm ci kenn soxlawul jëm ci lenn soxlaalul bërëb soxlaalul jamono waaw nekkul ne faaw day am bërëb bu muy taxawee wala jamono ju muy dunde wala muy soxlaal kenn dara yii itam nga gëm ko nga gëm ne itam yàlla kenn la ci jëmmam maanaam nekkul ne dafa am ñaari jëmm jëmm jii di yàlla jëmm jii di yàlla benn yàlla rek moo am nga gëm ne itam kenn la ci ay meloom nga xam melokaani yàlla saxul ci keneen waaw amul kenn koo xam ne melokaan yu tedd yi may saxal ci yàlla benn ci melokaan yooyu rek sax na ci yow nga gëm ne loolu amut dégg nga loolu nga xam ne kenn la ci ay meloom kenn la itam ci ay jëfam amul kenn koo xam ne mooy jàppale yàlla ci buy jëf wala ay jëfam nuroog jëfi yàlla loolu amut wala li muy sàkk daal kookaa ko ciy dimbale dégg nga loolu itam nga gëm ko loolu mooy kenn la ci jëmmam kenn la ci ay meloom yu mat yi kenn la itam ci ay jëfam da nga faral di gis nag ci alquran wala ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala yu mel noonu dara luy nuru ne comme wala sax ci waxin comme ni ñuy waxee mer ci mbindeef da nga gis ci ay xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne merum yàlla waaw da nga gis itam ci alquran ñuy wax radiyallahu anhum te rida mooy gërëm dañ koy faral di jëfandikoo ci doomu aadama yooyu boo ko gisee bu mu tax nga jàpp ne dafa nuroo ak nit ci melokaan woowu déedéet loolu bokk tur la rek maanaam da ngay gëm ne yàlla am na lu muy tuddee xadab am na lu muy tuddee rida waaye loolu nekkul ne day mer ma wuute ak merum nit di ngërëm goo xam ne jëmmi ngërëm ga moo wuute ak ngërëmu nit déedéet waaye da ngay gëm ne maanaam bul jàpp ne comme xeetu mer bii la waaw am na luñ tuddee xadab ci yàlla fi mu ne nuroo ak bokkut waaw lu nuroo ak lu bokkutur am na ay meloom ak i jëfam yoo xam ne dafa bokkutur ak melo ak jëfi mbindeef yi bokkutur nag wàññiwut dara moom du tekki la ak mànkite waaye nag nuroo ak lu sosu loolu mooy li nga xamee ne moo jomb ci suñ borom waaw loolu na nga ko bàyyi xel bu baax kon boo déggee itam ñu naan yàlla mu kawe bi bul wax ne kon yàlla nuroo na ak mbindeef ndax mbindeef itam dana faral di nekk ci kaw dara kon ginnaaw mbindeef dana nekk ci kaw dara yàlla itam di nekk ci kaw dara mooy wane ne kon mbindeef nuroo na ak yàlla ci anam googu waaye loolu da nga koy weddi ci noonu ma la ko waxee rek nekk kawe gi ñuy wax ci yàlla bokkut ak kawe gi ñuy wax ci mbindeef dañoo bokk tuur rek waaye kawe gi beneen melo la boo xam ne ñun xamuñ ko xam nañ ne daal am na melo wu tudd ak kawe boo xam ne xamuñ nag xaqiqa ba xamuñ kawe googu luñ ci jublu waaye danañ ko gëm nag ginnaaw yàllaa ko wax wala yonente bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa juróom benn ngi noonu nga gëm ne yàlla ko am la gëm ne amul fu mu tàmbalee gëm ne amul fu mu yem dégg nga gëm ne ku nuroo daraam nuroo ak dara mindeef gëm ne itam soxlaalul kenn dara soxlaalul fenn dara dégg nga ba ci jaamu gi ñu koy jaamu fi mu toll nii ñun rek lay jariñ waaye amul kenn ku ko defal dara lépp ci ak mbaaxam rek la ku ko defal dara lu tax nga yeyoo benn jagle ci moom amut gëm ne itam kenn la ci jëmmam ak ci meloom ak ci ay jëfam juróom benn yi laa waxagoon aywa nga teg ci ne ku am kàttan la kàttan gu yemut fenn dégg nga waaye xamal ne bi lii yëpp itam bu ma koy wax xamal ne nuróowu ko benn mbindeef gëm ne am na kàttan ga yell ci moom gëm ne ku am coobare la waaw nga xam ne ku am sañ-sañ la ci def lu ko soob amul ku koy tënk ci dara nga gëm ne itam suñ borom ku am xam-xam la xam-xam bu yemut fenn xam-xam boo xam ne peeg na lépp la wëyoo nag liy xew jamono bi ak liy ñëw lépp xamandoo na ko benn xam-xam boo xamee ne
du xam-xam bu xeetu comme suñu xam-xam ni ñuy xeetoo xam-xam bu sosoog bu yàgg yooyu jomb na ci moom ndax yooyu ci kuy dund ci koo xam ne jamono da laa occupé ci yooyu la yaay am démb ak tay ak yooyu waaye suñu borom amul yooyu moom lépp a teew ci moom dégg nga démb ak tay ak suba xam li mu leen xam yépp benn xeetu xam-xam la ci xam nga yella ci moom waaye du bokk ak suñu xeeti xam yi comme ni ma la ko waxee léegi nga gëm ne itam mi ngi dund ga yella ca moom dund goo xam ne moo ko suñ dund gi bokkutul rekk ci am waaye comme ni nga xam ne ñun suñu dund day amee ci ak ruux ak yu mel noonu ak i composant yooyu jomb na ci suñu borom mi ngi dund daal dund ga yella ci moom kadaalika nga gëm ne itam mi ngi dégg dégg ga yella ci moom comme suñ xeeti dégg yi nga xam ne ci kàddu rek lay tënku fi mu ne nit mënta dégg lu dul ak kàddu déggu suñ borom nag dañuy wax ne tënku yemut ci kàddu mboole day àgg ci mboole mawjudaat yépp waaw nga gëm itam ne suñ borom aji nga gëm ak ne ku amul gis la gis ga yell ci moom nga gëm ne itam ku mën a wax la wax ga yell ci moom waaye yépp ni nga ko xamee nuroo ko mbindeef comme waxi mbindeef ni muy nekk di am di ànd ak kàddu ni ak ci di am wax ci am fu mu tàmbalee am fu mu yam di toftaloo comme nii mu nekk ci waxi mbindeef loolu jomb na ci waxi suñ borom subhanahu wa taala dégg nga fukk ak ñett a ngi nii ginnaaw juróom-benn yooyu waxaan naa kàttan ak coobare muy sañ-sañ bu yemut fenn ku dul moom nag sa sañ-sañ am na fuñ ko tënk sa sañ-sañ itam day topp sañ-sañu suñ borom nga gëm itam ne am na xam-xam bu yemut fenn dund gu yemut fenn dégg gu yemut fenn gis gu yemut fenn wax gu yemut fenn muy juróom-ñaar yu mujj yi nag dangay wax ne dees na ko tudde dees na ko ci wutal tur maanaam nga gëm ne itam yàlla dees na ko wax aji am kàttan ji dees na ko tuddee aji am coobare ji dees na ko tuddee aji am xam-xam ji dees na ko tuddee aji dund ji dees na ko tuddee aji dégg ji dees na ko tuddee aji gis ji dees na ko tuddee aji wax ji ndax nit mën naa am juróom-ñaari melukaan yi te loola du nekk lu sax ci jëmmam waaw wala nga wax ne dees na ko tudde waaye nekkut melokaanu boppam bu bokk ci ak jëmm ja yooyu itam bu ko gëm waaw da ngay gëm ne am na lu ñuy wax qudratullahi lu bokkut ak jëmm ja waaw lu ñuy wax kàttanu yàlla loo xam ne bokkut ak jëmmi yàlla ja lu ñuy wax coobare yàlla lu bokkut ak jëmmi yàlla ja lu ñuy wax xam-xamu yàlla loo xam ne bokkut ak jëmm ja dégg nga lu ñuy wax dundu yàlla loo xam ne bokkut ak jëmm ja lu ñuy wax déggu yàlla lu bokkut ak jëmm ja laneen la beneen melo la lu ñuy wax déggu yàlla lu bokkut ak jëmm ja gisub yàlla bu ñu loo xam ne bokkut ak jëmm ja wax ak waxam joo xam ne bokkut ak jëmm ja ba tey dégg nga gëm ne itam dees na wax ne yàlla aji am kàttan la aji am coobare la aji am xam-xam la aji amuk dund la aji amuk dégg la aji amuk gis la aji amuk wax la waaye yépp loolewu ko mbindeef te dafa yemut fenn gis nga lii boo ko gëmee te dëggal ko ci sa xol te di settantal maanaa yi bu baax waxuma nga jaar ci nii rek waaye nga settantal bu baax liñ ci mën a déggee sa gëm yàlla mën na sëkk waaye nag dafa am da nga gis koo xam ne gëm na lii gëm na ko ndax xëy na jàng na ko ci tasawudu sixaar wala ci tasawudu shubaan wala ci mawaahibul ruus gëm na ko waaye léeg-léeg da ngay gis mu waxe waxin woo xam ne day xaw a dàqonteeg benn ci te du ko seetlu waaw loo tax nag yooyu bëgg naa ci dikk insha allahu taala maanaam melokaan yi benn bu ci nekk bu ko nit ki gëmee lim koy jariñ waaw ak it melokaan bu ci nekk lay dàqonte ak moom waaw nga xam ne bu nit ki gëmee nangam wala mu jàpp nangam nga xam ne kon mel na ne weddi na dara ci yi ma waxoon nii waaw donte nag loolu kenn du ko jàppee ab kéefar waaye mooy da koy weddi te du ko yëg yooyu nag day même butul tax nit ki nekk yéefar waaye day wàññi ak gëm loolu tax mu mat a leeral insha allahu taala danañ ci dikk bu ko defee nit ki gëm lii dëgg te dëggal ko ci xolam day daal di gëm ne seeni safaan mënut a nekk ci moom boo gëmee ne yàlla am na da ngay gëm ne kon ñàkkut nga gëm ne yàlla amut fu mu tàmbalee da ngay gëm ne kon sosuwut nga gëm ne yàlla amut fu mu yem da ngay gëm ne kon du jeex
ak jeex jomb na ci moom nga gëm ne yàlla dafa wuute ak mbindeef yi da ngay gëm ne kon da ngay daal di xam ne kon munta yemoo ak benn mbindeef ci dara dégg nga gëm ne yàlla ku doylu la walis mbindeef yi soxlaalul kenn dara soxlaalul bërëb wala jamono ci nga xamee ne kon suñ borom aajowut ak aajowoo jomb na ci moom nga gëm ne suñ borom kenn la ci nga xamee ne kon ak limu mooy nekk ñaari yàlla wala jenn yàlla joo xam dañ koy xaaj nga xam dañ naan benn pàcc baa ngi nii beneen pàcc bi nekk nii loolu lépp jomb na ci moom kazalika nga gëm ne ku am kàttan na kon muy lottu ci dara jomb na ci moom nga gëm ne ku am coobare la gu yemut fenn kon ñu koy forcer ci dara muy def lenn loo xam ne lu mu sib la nga xam def ko ci coobareem jomb na ci moom nga gëm ne yàlla ku am xam-xam la kon muy am dara lu muy réere jomb na ci moom dégg nga gëm ne yàlla kuy dund la kon ak faatu jomb na ci moom nga gëm ne yàlla kuy dégg la nga gëm ne kon ak ñàkka dégg muy ak tëx jomb na ci moom nga gëm ne yàlla kuy gis la kon gumba jomb na ci moom yàlla kuy wax la kon muy mu am lenn loo xam ne lottu na ci wax ko loolu itam jomb na ci moom ci nga boo gëmee ni itam aji am kàttan la kon muy nekk aji lot jomb na ci moom wala muy nekk di aji sib dara sib lu muy def nga xam ne dañ koy forcer ci jëf jooju jomb na ci moom ginnaaw gëm nga ne aji xam la kon muy nekk di aji réer jomb na ci moom ginnaaw xam nga ne aji dund la kon muy nekk di aji faatu jomb na ci moom ginnaaw xam nga ne aji dégg la muy nekk di aji tëx jomb na ci moom nga gëm ne aji gis la loolu nga xamee ci ne kon muy nekk di aji gumba jomb na ci moom ak gumba guy sax ci jëmmam ginnaaw gëm nga ne aji wax la kon muy nekk di aji muma mu am lenn loo xam ne lott na ci wax ko jomb na ci moom subhanahu wa taala bu ko defee boo ko gëmee nii saxal nga ñaar fukki yi seeni safaan muy yeneen ñaar fukk ba tey dàq nga ko bu ko defee itam nga gëm ne léegi nag sàkk ak ñàkk sàkk loolu moom lu dagan la ci moom nga xam ne lu ko neex mu sàkk lu ko neexul du sàkk waaw nga xam ne nekkul ne force dafa war a sàkk mbindee fi ndax kon bu baax day mel ne iraada googu nga waxoon dàq nga ko waaw wala bokk dégg nga day mel ne iraada googu nga waxoon dàq nga ko wala boog nga jàpp ne déedéet moom yàlla mënut a sàkk kenn kon bu nga xam ne ñii fi nekk nii yàlla am na waaye ñii fi nekk nii sàkku leen loolu itam day mel ne li nga waxoon ne kenn la ci ay jëfam nga xam ne waxoon naa la moom rek mooy jëf day mel loolu tamit dàqan nga ko dégg nga wala nga jàpp ne ñii fi nekk nii moo leen sàkk waaye nag force la ci moom ba tey dàq nga li mu la waxoon muy coobare gi wala nga gëm ne sàkkut kenn loolu wuute ak li ñu xam la ndax yow moom di ko wax am nga léegi yow bu fekkee da nga ne yaa sàkk sa bopp bu fekkee da nga ne ku amul nga loolu moom xanaa ko am xel du ko wax bu fekkee da nga ne am nga waaye nag yaa sàkk sa bopp loolu itam waxi dox la te ndax bu dul dara day dàqonteeg li ma la waxoon ne la nga gëm ne yàlla moom rek mooy jëf nga gëm ne yow sàkkoo sa bopp waaye yàlla la sàkk kenn la ci ay jëfam dégg nga kadalika bu fekkente ne itam dangaa gëm ne yàlla mun la woon a ñàkk sàkk day mel ne dàq nga li ma la waxoon ne ko am coobare la koo xam ne lu muy def rek ci coobareem la koy def waaye kenn du ko forcé ci dara waaw lii daal boo seetloo mooy maanaa laa ilaha illa allah mooy ne amul benn buur ko kenn koo xam ne melokaan yi yépp sax na ci moom ku dul yàlla léegi nag am na ay sew-sew yu ci nekk yoo xam ne yàlla doolee suturaal waaye léeg-léeg nit dana ci faral di juum yooyu danañ ci dikk bu baax a baax insha allahu taala toj ci yaatal ci bu baax insha allahu taala walhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalamu على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا أحمد الخديم وأمته
أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد.